internetu Buzz SN TV yéen ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi daleen nag jàmm kii nag nga xamante ne ñi moo di Titi nekk benn chanteuse artiste bu ñu ràññee loolu fii nii ci Sénégal kii nag di Titi ginnaaw bi nga xamante ne ñi moo di Sidath Thioune nekk fële ca GFM ginnaaw bi nga xamante ne ñi nag invité na ko kii nag di Sidath doon ko laaj benn question boo xamante ne ñi yàgg na loolu waaye nag Titi ma nga koy xamal ni daal en tout cas man lu passé duma si waxati mu mel ne daal kuy gaaruwaale ki nga xamante ne ni moo di Viviane di xamle de daal man du ma woy di jël sama baat bi di neexal man damay woy su may woy damay woy naturellement waaye du mu jël sama baat di ko modifier di neexal baat man kooku nag Titi moo ko xamle mu mel ni daal kuy gaaruwaale ki nga xamante ne ni moo di Viviane Chidid ginnaaw bi nga xamante ne ni ñoom ñaar ñoo fi nekk ñaari chanteuse maanaam ñaari jigéen ci carrière musicale bi ñoo xamante ne ni ñoo gën a siiw fii nii ci Sénégal loolu moo tax nag kii nag di Titi daal di wax loole ci leneen la ñuy wax kii di Serigne Mountakha Mbacké radiyallahu taala anhu yàlla na fi yàgg te wér moom mi nag di Serigne Mountakha wax na ci waajaayu màggal gi moom mi nag di Serigne Mountakha kii nag di Serigne Bass Abdou Khadre nekk porte-parole des Mourides moom mi nag di Serigne Mountakha wax ak nag porte-parole des Mourides di Serigne Bass Abdou Khadre ma nga koy dénk daal lépp loo xamante ne ni day jëm ci màggal gi ma nga koy xamal ni daal ravitaillement yeeg yëpp nañu ko tàmbale nekk ci li nga xamante ne ni moo di waajaayu màggal gi kii nag di Serigne Bass Abdou Khadre ñi ngi ci waajaay bi waaye nag kii nag di Serigne Bass Abdou Khadre ginnaaw bi nga xamante ne ni buñ jëlee lépp seeni décision ni ngi loolu nag kii nag di Serigne Bass Abdou Khadre dina publier lépp loo xamante ne ni mi ngi jëm ci màggal gi kii nag di Serigne Mountakha Mbacké moo xamle loolu ginnaaw bi nga xamante ne ni porte-parole des Mourides moom la xamal loolu ci leneen la ñuy wax ki nga xamante ne ni nag moo di Bougane Gueye Dany nekk PDG fële ci Sen TV di média moom mi nag di Bougane Gueye Dany daal di nay maye kii nag di doomam bi nga xamante ne ni ngi leen gisee image bi moom la doon maye mu doon mariage mu nekk la xamante ne ni lu rafet la trop kii nag di Bougane Gueye Dany nekk koo xamante ne ni ci opposition bi la nekk moo doon maye doomam ci moo doon maye doomam kii ci leneen la ñuy wax sëriñ kii nga xamante ne ñi nag moo di mbirum politique kii di Pape Diop ginnaaw bi nga xamante ne ni def na transhumance fële dem ca Macky Sall moom mi nag di Pape Diop boobe ba léegi àdduwul ci li nga xamante ne ni lu tax mu dem fële ci Macky Sall moom mi nag waxagul ci loolu noonu ba tey waaye nag moom mi nag di Pape Diop nekk na koo xamante ne ni daal en tout cas def na loo xamante ne ni ñu bëri mere nañ ko ci maanaam ci opposition bi ñu bëri ñu ngi dal ci kawam ne lii mu def daal waru ko woon def jàppoon nañ ñëpp képp koy def waaye sauf kii li nga xamante ne ni moo di Pape Diop